ndeysaan ca yàlla famille bii di famille Mor seen ñàkk gi doy na waar loolu sax donte Gora Ndiaye moo ngi am dépense waaye événement su jubsee moom Gora Ndiaye dina sonn loolu ngir du am lu mu mën a xottilee ñaari doomam yooyu muy Mor ak Bintu mooy rakki Mor nekkoon doomam ju jigéen ñaar ñooñu rekk la amoon ci doom. Mor bopp bi gën naa tëju ginnaaw bi ko baayam waxee li mu dund ci famem mooy li nga xamante ne moo nekkoon spécial épisode 1 bi muy épisode bee weesu. Mor noonu la fasee jom daal di ñëw ci papaam daal di koy xamal ne day bàyyi jàng dem liggéey noonu papaam daan ne ko déedéet sa njàng mi li ci des bariwul te alxuraan nekk na lu baax ci doomu aadama soo ko wàccee ba mokkal ko ba mu dugg sa bopp bi bu baax a baax lépp loo dugg dinga ci am ndam te sa xel mi day ibbeeku ci lépp maanaam xel mu neex ngay am ci lépp lu mënti doon ci àdduna ngir alxuraan gi dugg sa bopp bi. moo daane ko papa li nga wax dëgg la waaye situation yi fi mu toll nii dafa metti te li nga ma wax démb papa mënatumaa toog di seetaan nga may dundal il faut que ma génn wuti ñëw dimbale la yow ak sama yaay ñaanal ma rek te nga bàyyi ma dem defi li nekk sama xalaat ndax gis naa ne loolu fi la yoonu ndam de. noonu baay ji daal di koy ñaanal bi ko papaam ñaanalee mu daal di raayoo ci kanamam daal di jug daal di dem ci yaayam waxtaan ak moom. boobu mu ngi fekkoon yaayam mu nekkoon ca waañ ba di tàngal ndékki bi mu ñëwee ci yaayam daan ne ko waa Mor waxu góoma lu xew ba tey de ne ko Mor démb laaj naa la ba sonn ngay jooy rek nangu woo maa wax dara comme que tey nag sa jooy arrêté na xanaa di man wax lan moo xew ak démb lan doon jooy. mu ne ko yaay sama baay dama doon waxtaan ak moom démb bam nettali ma lu bari ci paaseem ak naqar yi mu dund ci àddunaam. noonu yaay ji bëri taa ndax yëg na xew-xew boobu yépp même moom biñ ko nettalee nu raw ni Mor defoon la def. loolu taxoon na mu gën a jàpp Gora Ndiaye gën koo bëgg te nekk di sëy ci moom rek te yàlla tax. noonu moo daane ko yaay loolu nag forcé na ma ba damay arrêté sama njàng mi. mu ne ko arrêté sa njàng mi ndax lan. mu ne ko yaay damay dem liggéeyi ndax maay seen taaw bu góor taxawu leen yow ak sama papa lu ma am su dee tey la wala ëllëg lu mu mënti doon ma bokk ko ak yéen. keneen ku ci yàlla boole ëllëg nag fekkee yàlla dénk na ma soxna ak i njaboot ñu mën cee bokk waaye man gëm naa ne moom fu xaalis nekk te ñaq di ko fa génnee man seen taaw bu góor bi fekkee maa ko war a indi ci yéen incha allah di ngeen ci jot. noonu ami di yaayam daan ne ko Mor liggéey teelut ci yow fukki at ak juróom rek nga am. mu ne ko yaay ñu ma gën a féete xale dong ñoo fi nekk di liggéey di dimbali seen waajur. yaay bu leen ma gàntal ndax ku jël ab yoon kenn waru koo wax sax yenn yi lenn rek laa soxla ci yéen muy fexe leen ba seen ay ñaan di ma dal incha allahu rabbi dinaa sensé situation famille bi. noonu yaay ji daal di koy ñaanal waaye ñaanal ko ñaan gi nga xamante ne yaay baaxoon na ko ñaanal doomam muy sama doom Mor li ma liggéey sa kër baay gi nammoowuma ko te defuma ko lu rëy tamit waaye xam naa ne jiwuma sa baay lu ñaaw jiwuma sa baay loo xamante ne seen añ du rafet. dañ na liggéeyu ndey añub doom su dee liggéeyu ndey añub doom gëm naa ne yow Mor di nga añ ba suur yaag sa rakk ak sa ay mbokk ba desal bay defal ay jàmbur ne ko demal sama doom foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. noonu kanam yi daal di commencé triste ndeysaan. noonu yaay ji mu ngi waxee xol ronkoñ yaa ngi ci bunt bi kanam gi triste loolu. noonu Mor gis yaayam ba di taa ronkoñ yi nekk ci bunt bi moom nag mu yërëm papaam diggante boobu loolu ndax baayam jooju fekkentewul ak yaayam muy liñ leen waxoon ci épisode yee jàll kon rafle na ay ñaanu waajur bu jigéen. noonu Mor bi mu gisee yaayam di waaj a jooy mu bañ a gis ay ronkoñu yaayam tax na mu daal di def ay affaire comédie ndax nekkoon nit ku ubbeeku ku mën a kaf waaye ku mën a reetaanloo ay nit.
noonu mu ne ko yaay say ñaan moom dina ma dal moom yaay, li nga liggéey sama kër baay sama papa wax na ma ko démb, sant na la foo xamante ne nekkoo fa. lan nga togg añ sax, nañ génn domaine boobu, foofu dafa xaw a triste te yaa ngi dawal sama yaram bi. lan nga togg añ ba sama palaat nga togg rek, soo ko toggul tey dinañ xeex de, kenn duñu att ci kër gi. ndeysaan Ami daal di muuñ daal di ree, mu ne ko xoolal lii nu neexee ngay triste sa kanam gi di ma tiital, soo reetaanee ni ngay jongama sama papa daal moo mën a tànn. xamu fu mu la tànnee waaye war na ma ko wax ma tànnee fa soxna. noonu yaay ji daal di reetaan te ko yow moom sa raxas day faqi ndab, dangaa yebaate wax ji rek ni nga ko manee. mu ne ko li ma wax nag yaay dara nekku ci, te nga gaaw jóge ci ndékki li te nga dem ci añ bi, comme que tey sama palaa nga togg. tey moom du ma ndékki damay xiifal ndax sama palaa nga togg. ba jënd nga ñebbe ju bari ak keccax ju bari rek, ndax loolu moom da cee war a xumb, surtout géej gi loolu daf may yëngal. daal di comédien daal di reetaan loo yaay ji. ndeysaan yaay ji daal di firiwaat commencé di ree, doom ji di tooñante ak moom. noonu Mor daan ne ko waaye yaay yow sax amoo koo ma mën a booleel pour ma tàmbalee fa liggéey, ndax bëgguma génn di dem ci marché bi di wëri liggéey, te bëgg naa tamit su may tàmbalee liggéey sa loxo nekk ci yow wala sama papa. noonu yaayam daan ne ko waa Mor yow sax ban liggéey nga bëgg a liggéey. mu ne ko yaay man damaa bañ dara, man lu ma mën a suturloo di ci am lu ma leen dimbalee ba keroog yàlla di def may mën a yor kër gi. loolu daal su ma ko amee dinaa ci toog dinaa ko jàpp bu dëgër te du yàgg dara ma changé situation famille bi, ndax gëm naa ne fekkee yàlla dogal na ma war a am te liggéey du ko maye, insha allahu rabbi loolu dinaa ci jot. noonu Ami daan ne ko dégg naa la, dinaa waxtaan ak sa tonton. mu ne ko cey yaay yaa baax xalaat, man kooku rek laa xalaatoon pour nga boole ma ak moom, ndax moom au moins moom ñuy dimbali di ñuy jàppale ci suñ situation famille bi. mu ne ko dinaa waxtaan ak moom, comme que moom dépôt la yor di dépôt ay dàll yor magasin bu mag, ñu bari ca marché ba moo leen di jaay ñuy jaayaat. dinaa waxtaan ak moom mu jox la ay dàll nga ambulant, lépp loo ci am nga jox ko ci li nga ko war a jox, li ci des nga def ko ci sa bopp. noonu mu ne ko yaay bul wax nga def ko sa bopp, nga def ko ci kër gi, ndax man kër gee ma tax a jóg. noonu yaay ji daal di reetaan ne ko yow nag danga bëri ay caaxaan, damay wax ak yow fulla nga nekk di caaxaan. mu ne ko fas sa kanam gi ak di triste bi nga war a bàyyi, soo ko bàyyee rek ñu waxtaan correctement. ndax moom ndeysaan bëggul di gis yaay ji di triste wala muy fas kanam gi, loolu daal da koy déranger loolu sax, ndax mënut a boole ñàkk ak toujours ñu dëkkee di jooy. noonu bi mu waxtaan ak yaayam ba génn dem ci ay xaritam, yaayam jooju di Ami ginnaaw bi mu defaree ndékki ba defaral boroom këram mu ndékki, laataa muy taal añ la dem ci bitig ba daal di jënd crédit 4 fukk daal di woo Issa moomu. Issa moo nekk ndijaayu Mor moomu, nekk rakk ci Ami moomu. bi mu ko woowee daal di ko koy wax, mu ne ko Mor mu ndaw moom moom dafa bëgg a liggéey. noonu mu ne ko déet Issa, Mor moomu dafa décidé ba pare te gisuma lu ko ciy delloo ginnaaw, donte am naa yéene mu jàng, waaye yërmande gu rëy gi mu am ci ñun ak papaam li mu ko nettali ci dundam ci année yële weesu, yow am na loo ci jot a xam, ndax am na yu ma fekk ci biir sëy bi yu ci bari yow rek laa ci amoon confiance di ko woo di ci waxtaan ak yow. Mor nag yu ci bari da koo xam jamono ji. mu ne ko ah loolu de kenn mënu ci dara. Mor moom fekkee moo xam loolu su décidé dafa war a décider, ndax kum doon moom it noonu lay def. ndax man sama gëm naa ne su ma nekkoon place Mor tamit dinaa arrêté jàng dem liggéey. daan ne ko amul benn problème, Mor su subaa na ñëw seet si ma, dinaa ko wan yoon bi, téye ko ci place bi ba mu miin njaay mi, ma daw di ko bàyyi muy dem di ambulant. lépp lu mu am tamit soxlawuma ci dara, bagage yi mu njëkk a jël ci man tamit bu mu ñëw di ma ko fay, lépp na leen ci dimbali comme que teral leen moo ko tax a jóg. noonu Ami daal di sant magam jooju, sant ko bay jooy. noonu lañ waxtaanee waxtaan bu sérieux ba ni ñu coupé. ndeysaan Ami tamit kontaan ci mag ji, ndax gis na ne moom moo koy taxaw bu baax a baax ci digganteem. noonu lañ wéyalee dund bis boobu. Moo tamit ginnaaw bu mu dellusee bëggul benn yoon kanam yi triste, donte moom am na naqar ci xolam, waaye baayam su ko xoolee tey xaw a am kersa ngir jooy yi mu doon jooy démb ci kanamam ak lim ko nettale ci dundam. waaye Mor tamit bëggul kersa googu di dox ci digganteeg baayam, tax na tamit li ñu añ yépp da leen di reetaanloo. noonu tamit seen kër gi donte amuñu dañoo ñàkk, waaye
ku leen xool ci jàmm nga leen di fekk ndax foo leen fekk moor da leen di reetaanloo ndax moor bëggul kër gi ne selaw ñu noppi ndax amaana suñ noppee xalaat mën na ñëw seen bopp yi te loolu dina leen indil ay njàqare xol tax na toujours moom lu leen di bégloo ak di leen di reetaanloo moom rek lay def. ndeysaan bintu tamit taq yaayam bëgg ko yaayam tamit yar ko yar bu rafet bintu moomu di rakk moor daal di bëgg moor loolu taq ko loolu sax moor tamit fi mu teg rakkam jooju di bintu tegu fa kenn ñoom ñaar ñu juboo loolu sax noonu lañ wéyalee di dund googu kii di ami waxtaan na ak moor dem na ba daal di seeti ndijaayam moor jamono ji am na liggéey saa bu xëyee day dem ci ndijaayam di wàccee ay dàll comme ni ko baayam di defee ci ciment ba waaye tamit yor xel mu neex loolu donte jàngul nasaraan waaye xam na ci lu baree bari ndax alxuraan gi nekk ci bopp bi ndax alxuraan ku ko jàng day ibbi sa bopp yenn njàng yu bari day daal di yomb ci sa bopp bi loolu yombaloon na ak dundam ndax mën na liir donte toogul ci banc école noonu la nekkee ci place ndijaayam boobu di liggéey di taqale di ñëw di ko jox papaam jamono jooju nag fekk na ba tey góor a moom mu ngi liggéey ba tey mu ngi yor sareetam bi donte mag la jëm na mag mu ngi yor sareetam su xëyee dem ci place ba mu faral di xëy di yab ay ciment place boobu nag jamono yooyu commencé na di daanu nànk-nànk maanaam seeni marchandise taxu koo demee noonu yenn saa yi mu xëy liggéey am yenn saa yi place yi ñu dendal woo ko pour mu yóbbu leen ay bagage ci sareetam boobu yenn saa yi tamit mu xëy suba ba ngoon mën naa bañ a wàccaale dara waaye jamono yooyu tam moor moo ngi wëy di xëyi ci place ndijaayam boobu des fois ndijaayam jox ko 2000 mu wàccaale ko yenn saa yi mu jox ko téeméer ndax dafa nekk ci njàngum métier ndax jamono jooju fekk na ndijaayam joxugu ko ay bagage pour mu dem di jaayali boppam di mën a dimbali ay waajuram. ndeysaan moor noonu lay wéyalee dundam di dund gu metti seen kër li ëpp liñ laan añee mooy ceebu keccax ceebu ñebbe yenn saa yi ñu def ceebu keccax kase boo xamante ne du am ñebbe yenn saa yi ñu def ceebu ñebbe kase boo xamante ne du am keccax loolu si lañ laan añ lu ci bari reer daanaka duñ koy dégg mais dañuy naan ndox tëdd ak moom ndax seen ñàkk moo demee woon noonu donte ku dul ñoom doo ko xam ndax feeñul woon ci seeni xar kanam ku ci génn da ngay firi di waxtaan ak nit ñi nekk ci jàmm waaye ku ci beru sab roq ci ñoom ñooñu di nga xam ne dund gu metti la ñuy dund. ndeysaan moor am na benn bis mu jooy bay bëgg a dee moor bis boobu muy jooy metti yi bi mu xëyee suba ba jàpp dem julli daal di jël leen ci ay jukkeem daal di jàng pour bañ a fàtte li mu jotoon a jàng ndax li ko teewoon a wàcc bariwul noonu mu daal di jàng ba pare jug dem di nuyu ji waajuram bu góor ci néeg ba waaye bi muy dugg ci néeg ba dafa dégg baat bu simmi yaramam baat boo xamante ne daal simmi na yaramam loolu jooyloo ko ay jooy yu metti ndax bi muy dugg ci néeg ba dafa tasanteeg sustu papaam naan yaay ji dépasse bi may laaj billaay fanaanoo ma ko kaasu kafe lu ko mën a suukar sax nekkul ci sama poos fi mu toll nii yuruma dara fu mu toll nii daal jaaxle naa ndax xawma tey nan nga war a def ba taal cin ci kër gi moor nag daal di jëm ci baat boobu directement ginnaaw bi mu waxee asalaamaaleykum ñu daal di gaaw daal di noppi noonu mu daal di dëgëral boppam donte ronkoñ jaa ngi ci bunt bi mu jàll nuyu baayam daal di nuyu yaayam taxawut sax di jàmm sante ndax bëggul ñu gis ay jooyam ndax toujours moo nekk ki leen di bégloo noonu la génnee daal di dugaat ci néegam daal di koy tëj daal di toog ci lalam néegam nekk néeg bu ñaaw néeg boo xamante ne raaxuñu ko senk bi moo ngi bënn ay bën yu bari yoo xamante ne su loon taw sax moom day am problème noonu mu toogee ci benn ifonce bu tàpp ndaar bu mu tegoon ci suuf di jooy ay jooy metti ngir yéene gi mu am ci taxaw ay waajuram te mu ngi liggéey te fu mu toll nii mën ta faj benn soxla ca kër ga ndax li muy am fajul seeni soxla donte li muy am mu ngi koy bokk ak ñoom ndax téeméer yi ñu koy jox wala 1000 francs yi mu ngi koy jox baayam des fois nag soxlay àdduna tënku ko ndax mënta ñàkk ci ndaw bam dajale dara faj ci ay soxlaam en même temps tamit
doon na dajale ay 100 francs di ko denc maanaam doon na condamné. suur boobu ginnaaw bi mu jooyee ba sërxët jooy ba sonn noonu la daal di daajee condamné bi mu yoroon daal di génn ci néegam daal di dem ci baayam daal di jël xaalis bi yépp daal di ko koy jébbal. ndeysaan bi mu ko koy jox ay ronkoñam ngi toq ndax mu ngi gis bi mu ko yëkkatee di ko jox baay ji ni mu gaawee tàllal loxom ngir gaaw récupérer xaalis boobu faj ci ay soxlaam ndax soxla na ko. ndeysaan mu gis ne baay ji soxla na xaalis loolu sax noonu mu daal di ko koy jox daal di koy wan ginnaaw ay ronkoñam di daanu ci dëndam moom Mor. noonu la daal di génnee seen kër daal di dem xëy. suur boobu stress la yendoo ni mu laan nekkee ci seen place di ko yëngal ak di reetaanloo nit ñi ndax yàlla da koo mayoon fépp fu mu toog day bégloo nit ñi. waaye liggéeyam tamit boolewu koog dara ndax loolu daanu ko téye liggéey waaye fi ñu toogee di dallu kenn daadul noppi. loolu taxoon na sax mu bari ay soppe ñu bari baggu ko ñenn ñi naan ko dangaa war a def comédien ndax yow dangaa xoromu ñu ci bari di ko imposer pour mu dem def lu mel ne ay théâtre waaye moom liggéey bi ko yaayam dugal moom la gis ne si la war a tekki te wërsëgam si la ne. waaye bis boobu ñu bari jaaxle woon nañ ci place ba ngir noppi gi mu noppi ak triste gi muy triste ngir baat bi mu dégg baayam wax ko loolu daal nekk na baat bu diis ci boppam. loolu nag gën na koo yokk jom gën na koo yokk fulla mu manqué nag waa place ba loolu ñëpp jaaxle. seen place boobu bis boobu lu mu laan xumb ak bëri coow def na tekk kenn waxul ngir Mor mi laan ko yëngalu ko. noonu tamit ki leen di jaay lu mel ne vinto ak i ndox noonu la ñëwee di jaay si. bi mu ñëwee tamit gars yi yëngal ko ne ko waxal ak sa xarit bi. kooku nag mu ngi tuddoon Faatu nekkoon xaritu Mor loolu. moom Mor dañoo bëggante ci seenu ndaw waaye mbëggeel gi jamono jooju fesaluñ ko ndax ñoom ñaan ñëpp ay gone lañ te kii yaayam lay jàppale ca marché ba yërëm yaayam loolu moom Faatu moomu. tam Mor tamit dafa am lu ko tax a jóg muy wut alal dimbali ay waajuram ba tax na yenn détail ay mbëggeel nekku ci. noonu bi Faatu ñëwee ñëpp ne ko comme que Mor sa xarit la te yow rek yaa mën a wax ak moom doo wax ak moom ci suba ba tey kuy wax ak moom da lay këju du la sax tontu. noonu Faatu daan ne ko Mor yow lan la looy ñàngal. Mor daal di muuñ daal di reetaan. noonu Mor daan ne ko yow mënoo maa bàyyi yow li nga ñàkkee jom dem man ak yow ñu xoloo fi ba ne sipp ci wàllu mbor tey nga ñëw di ma tudd ñàkk nga jom torop. noonu tamit waa place bi dugal ci seen làmmiñ commencé nag di yuuxu Mor di ko tàccu naan ko ci suba ba tey nangu woo wax Faatu ñëw rek nga commencé wax ak yow di ko tooñ maanaam naan ko yow daal dangaa nopp Faatu ragal ko koo wax. Mor naa leen bàyyi leen li ngeen wax bu leen tax kii rus ma di tooñanteeg moom ci wax yooyu noonu. noonu tamit la Mor commencé di firi ginnaaw bi Faatu ñëwee ci place ba wax ak moom. noonu la gëmmee moom Faatu moomu daal di jël téléphone bu ndaw bu mu yoroon daal di ko jox ma sa numéro téléphone ñu mën a déggante. ci noonu waa place bi gën a yuuxu commencé di tàcc Mor naan ko yow lu jafe nga am ndax Faatu moo la bëggal boppam. noonu la Mor daal di jëlee numéro téléphone am daal di koy jox jëmm jooju di Faatu. moom jamono yooyu Mor mu ngi yoroon benn tuus Faatu tam mu ngi yoroon benn tuus ndax yoruñu xaalis ba mën a am ci téléphone yi mag yi nga xamante ne moom la seen moroom yi yor. waaye Mor noonu la commencé di firi muy commencé di tontanteeg waa place ba. place bi ngoon gi lépp luñ pertoon ci suba ga ci wàllum ambiance gagné nañ ko ci ngoon gi ginnaaw bi Faatu moom mu duggsee. Mor tam ginnaaw bi mu liggéeyee ba wàcc ndijaayam jox ko 200 téeméer mu daal di dem daal di ànd ak papaam ñibbi. noonu la daal di jëlee 750 yi daal di koy jox papaam daal di garder 250 yi. 250 yooyu tamit nekkul lu muy lekk moo ngi koy def ci condamné ba ngir condamné bi jàngal na ko ndax am na problème bu leen arrivé su fa condamné boobu nekkul woon suur boobu làmbaay day ñaaw loolu tax na mu gën cee sawar. noonu la jëlee 250 yi dem daajaat condamné bu bees commencé waat di condamné. Mor bi mu toogee suur boobu ba waxtu tëdd jot téléphone am daal di jékki-jékki daal di sonné bi téléphone am sonné mu xool ko mu nekk numéro bu bees noonu xamul numéro bi. ci noonu mu daal ne waaw man ku ma war a woo heure bii daal di décroché téléphone bi daal di wuyu. bi mu wuyoo kii ko wuyu nekk xale bu jigéen mu ne ko yow la kan mu daal ne ko soo xàmmeewul sama baat ba heure bii doo ko mas a xam.
commencé di ko wërwërloo. Mor daa ne ko man nekkuma ci ay caaxaan, wax ma yow la kan wala mu coupé sama téléphone. daal di ànd ak fulla ak caractère gu mat sëkk ci wuyu boobu ne ko wax ma yow la kan bala may coupé téléphone bi, ndax dèjà yow yaa ngi yàq sa crédit, ndax yaa ngi perte sa temps di yàq sa crédit di wax ak man ci loo xamante ne sama dërëm demu ci, loo ci perte sa bopp nga koy def. mu ne ko man crédit bu doy laa yor, ndax sama waxtaan ak yow xam naa ne dina jël temps. ne ko bàyyi li ngay def, man la Fatou. noonu Mor daal di reetaan ne ko yow ni nga yebaatee. daa ne ko looloo mën a nekk, ndax man benn xale bu jigéen yebu ma, yenn yi moom yow rek yaa ma ko ñemee def. noonu Fatou daal di waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñuy waxtaan bu yàgg loolu. waaye Fatou amul fit benn yoon, donte ba muy jënd crédit di woo Mor moomu mbëggeel moo ko fa yóbbu, waaye amul fit benn yoon pour wax ko. waaye noonu Fatou gëmm ne su ma ko waxul lii tamit man lay sonal te toujours day des sama xel bi, te xam naa ne Mor mi bañu ma. noonu Fatou daal di koy wax ay sentiment am, jaaree ko ci waxin bu neex ba mën koo am. noonu nag Mor toog na diir bu yàgg tontuwul Fatou, ndax moom Mor dafa planqué, ndax li ko Fatou wax daf ko jëlee kaw. te Fatou dafa fekk Mor ci bëgg-bëggam mu daal di ñëw daal di ko koy wax pour yombalal ko. noonu Mor daa ne ko Fatou, man ak yow yépp ay gone lañ te dañoo toll ci buntu àdduna. sa yaay dalaa yaakaar indi la ca marché ba pour nga koy jaayle. man tamit yërëm sama ay waajur moo tax ma ñëw ca marché ba di liggéey. est-ce que duñ bàyyi ba ca kanam ñu continuer liggéey ba am loo xamante ne dina daal sunum xel? bu boobaa xëy na sax yàlla dina la gis ku gën ci yow man laa yor am alal loolu nag, ndax yéene naa la ko. noonu Fatou daa ne ko Mor, yow yaa nekk ci gardu xale ba tey. ne ko Mor, ba nga commencé jàng métier boobu nga génn ci xale yi, ndax jàng métier mooy dernière solution, ndax si nga war a amee loo teralee sa ay mbokk, si nga war a jàngee àdduna, si nga war a xamee lu bari ci àdduna. daan ne ko ay ñi am xaalis ñooñu ngay wax tamit naan yéene nga ma ko, man ñooñu sama yoon nekkut ci ñoom. man li ma ñor mooy sama mbëggeel ak yow. te nag maa ngi am njortu ne soo ma gàntalee yow Mor, yaakaar naa dinaa yéex am jëkkër, ndax man yow rek laa bëgg nga doon sama borom kër. mbëggeel gi nekkul mbëggeelu gone ak mbëggeel ñuy ànd di fo wala ñu koy dundee comme ni ko nit ñi di defee. man dama laa gis sa ay jikko neex ma, te dama bëgg sama mbëggeel ak yow ñu jëmbat ko ci sunu ndaw, màggaale ko mu nekk mbëggeel gu dëggu, xam ne kenn du mën a xaj suñu diggante. bu boobaa su yàlla defee jàmm ba nga takk ma, lu ñu yàlla wërsëgalee ñu bokk ko. waaye man moom sama mbëggeel ci yow bari na loolu, te bis boo ma bàyyee wala nga gàntal ma, duma la wax duma am jëkkër, ndax yàllaa xam te yàllaa xam ëllëg luy xew. waaye man jamono jii guddi yi ñu toll ak guddi yi ci kanam sax gisuma góor gu ma teg bët ku dul yow. noonu Mor daal di toog xalaat ba mu yàgg, daan ne ko amul benn problème, mbëggeel gi nga ma bëgg gu ko raw bëgg naa la ko, waaye situation ak fi ñu toll moo tax. noonu Fatou daal di kontaan, daan ne ko Mor, danga maa nangul sama mbëggeel ak yow. mu ne ko waaw, comme que forcé nga ma ko ba ma jël ko kay, bu ma def ba duma nangu. noonu Fatou daan ne tekk, Mor daan ne tekk. ñoom ñaar ku nekk di diglante di xaar sa moroom wax. ginnaaw biñ fësalee seen mbëggeel, ku nekk xam ne dangaa bëggoon sa moroom ba pare téye ko ci sa xol. Mor donte xamul mbëggeel musu ko dund, waaye Fatou bi mu waxee ak moom ba noppi moom mu noppi, xam na ne Fatou xamul lu mu ko war a wax, ndax relation bu bees lañuy doog a tàmbali. waaye Mor ci yaatoom ak comédien am comme ni mu ko faral di defee, noonu la jékki-jékki sulli benn débat ci seen diggante ñoom ñaar. noonu lañ ci nekkee di waxtaan bi tamit neex ci ñoom ñaar ñëpp. ndeysaan noonu lañu waxtaanee waxtaan bu neex, waxtaan nañ lu mat 4 waxtu, ku nekk di diglu sa baatu morom. donte li ñuy wax amul bopp amul genn, waaye ku nekk di dégg sa morom di wax, loolu nekk na luy bégal seeni xol loolu sax. ñoom bàyyiwuñ xel heure bi benn yoon, ba biñ demee ba 2 heures 3 heures xam ne wuy nañ lu mat 4 waxtu jëm juróomi waxtu. noonu la téléphone bi jékki-jékki daal di coupé. bi mu coupé noonu Fatou daane waa téléphone bi lu ko coupé, xanaa damaa fay xool téléphone am fayul. Mor tamit
daal di yaakaar loolu ndax ñoom ñaar kenn doyalul. waaye noonu la Fatou Ouzin waatee daal di woote bi mu woote waatee nag ñu daal di koy xamal ne sa crédit dafa jeex maanaam crédit bi mu jëndoon wuyoo na ko ba mu daal di jeex. noonu tamit Mor daal di gis appel bi ñëw daal di nekk ab rappel moi moom tamit mu daal di comprendre ne crédit Fatou dafa jeex. noonu tamit la Mor daal di tëddee di xalaat am contentement loolu Fatou tamit tëdd di xalaat am contentement loolu gu rëy rëy. ñoom ñaar dund gu bees tàq muy dundu mbëggeel commencé na di bokk ci seenu dund. ginnaaw bi ñu xalaatee seen xalaat yooyu ba nelaw Fatou nag moom bi fajar teel jotee yaayam taxaw na ko yee ko ànd ak moom ñu dem marché pour jaay ñi ñuy jaay caagri ci suba gi daal di gaaw takk seeni mbuusi ndox ak seeni vinto pour yi war a jëm suba. noonu tamit ñu daal di sarcel Fatou mu dem jaay. waaye kii nga xamante ne mooy Mor bis boobu dafa biddanti donte biddanti na ba yaayam yee ko waaye yaayam bi ñu ko yeewee dafa daal di dem nduggi. papa ji tamit bi mu yeewoo ba ndékki ba def lépp lu war daal di ñëw takk ab sareetam daal di dem xëyi. moom moomu di Gora Ndiaye jàpp na ne Mor xëy na bu yàgg comme ni mu ko faral di defee. waaye kii nga xamante ne mooy Ami bi mu demee marché moom it ba ñëw jàpp na ne Mor yeewu na ci yeewu yu njëkk ya ba mu koy yeewee ba Mor xëy. fekk na moom bi mu yeewee Mor ba Mor jug Mor dafa tëddaat moom ginnaaw bi mu demee marché. noonu lañ demee ba waxtu añ bi añ jotee Mor sentir am luy sone noonu mu jékki-jékki ne bërit xool téléphone am bi mu xoolee téléphone bi gis ne Fatou moo koy woowaat. waaye Fatou li tax mu koy woo heure añ ba mu jotee ba mu demoon ca place ba di jaayi ñu ne ko Mor xëy seegul. mu gis tamit patron Mor bi di tàng naan Mor moom dafa commencé taxawaalu lim loon wax xamoon naa ne bëgg bàyyi jàng bi la waaye nekkul li dëgg ci moom di kaas daal. noonu tamit la Fatou woowee Mor daal di ko koy wax ne ko gaawal nga gonti si noo mën a def ba gonti si nga def ko. ne ko li tax nga biddanti nag bul ma ko wax ndax xam naa sa jikko te xam naa li tax te li la dal na ma ndax man fi mu toll nii ay nelaw rek nekk sama bopp bi. lii dina tax su ëllëgee ñu xam man ak yow fu ñuy yam ci waxtaan bi. noonu Mor tontuwul sax ki nga xamante ne mooy Fatou ndax tiit. noonu Mor coupé téléphone bi xool heure bi mu nekk 2h et quelque maanaam julli nañ tisbaar ba pare. noonu Mor daal di bëreet daal di génn néeg bi romb yaayam mu añ bay raxas ay ndabam. noonu yaayam daal ne ko waa Mor da nga xëywul yow Mor nee naa da ngay doog a yeewu waaye wuyuwul yaay ji ndax tiit ndax moom ndijaay ji teeloon naa yóbbu fit wi ci liggéey boobu nga xamante ne séq nañ ko ngir lépp loo xamante ne bëgg na koo dugal ci boppam boobu mu mën cee dugg. ndax nit koy jàngal métier pour nga mën koo am dëgg te lim koy jàngal dugg ci bopp bi da ngay taxawee palaasu sëriñu daara da ngay njëkkante ak moom ba fitam bu bari mën a tege ci sa loxo. bu boobaa lépp loo bëgg ci moom dinga ko am te ak mujjam ëllëg dina baax te lépp lu mu laan toog naan kii daf maa bañ bëgguma lii lépp mu laan ma ko def bis dina ñëw mu sant la ko gërëm la ko te xam ne lu baax nga ko bëggaloon. Mor bi mu demee dafa dugg ci douche bi xëppoo ndox gaaw daal di sol ab tëneem daal di daw ay xel yu bari génn seen kër. yaayam moo ngi koy wax kaay toog añ sax mu ne ko yaay baax na damaa naaje damaa biddanti lan moo tax yeewoo leen ma. noonu yaay ji daal di koy reetaan ngir état bu doy waar bi mu gis Mor nekk fa. noonu Mor daal di génn daw daal di dem xëy ca seen place. Mor bi mu demee ba dugg ci place ba jàkkaarloo ak ndijaay ji tasanteeg sustu ndijaay ji di kaas naan Mor moom ku bëri wax la nekk ci place bi di mbarti liggéeyu fi dara wax ju bari la fi nekkee yéen tamit kenn rëw leen toujours ngeen koy waxloo fu mu toll nii nag su ma ko bàyyee ci lii mu nekk tey xëy na xëy siwul du ma ko ci bàyyi ndax su ma ko ci bàyyee dina ko def yoonu tool te dina yàq liggéeyam su ñëwee fii dina xam ne lépp dëgg la. ci noonu Mor taxaw na diglu ba ndijaayam wax loolu ba pare mu daan ne asalaamaaleykum daal di nuyoo. ndijaayam jooju bi mu waxee ba dégg Mor nuyoo bi mu gessoo Mor fitam bi yëpp dafa dem ndax ñemewu ko àddunaam bi yëpp tukki ndax ndijaay ji kanam gaa ngi ñàng ñaqu tooy xipp ci kaas ji mu loon kaas ngir Mor xëy si gi mu xëy siwul bis boobu. Mor tamit daal di tiit ci boppam loolu sax
ndax xamul lan la war a lay ndijaay ji su ko ndijaay ji waxee foo nekkoon ba heure bii ndax la mu nekkoon wax nañ leen ko ci biir histoire bi. fii nag dañuy yem ak yéen épisode 2 bi jox leen dig daje épisode 3 ci ay bis yi di ñëw du yàgg dara incha allah di la ñaan nga defal ñu sa xalaat ci commentaire bi ak lépp loo jàngee ci série bi maanaam sa ñàngat nga defal ñu ko ci commentaire bi bul fàtte nag di sem vidéo bi loolu ëpp na ci solo loolu ndax dina bokk ci li koy may doole loolu ci YouTube bi su dee abonné goo tamit maa ngi lay wax nga abonné ba ay bis yi di ñëw incha allahu rabbi ñu àggaleel leen 3e partie bi.